asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag ñu dellu si ci réew mi ak bitim réew. Diaspora bi nag ku nekk gis na ni manifestation yi foofu noonu ñu ngi koy def ngir ngir Ousmane Sonko beneen bi ci des tamit ñu ngi bindu bu baax ñu ngi dem di bindu ji ndax ñu ngi wane ni ñoom seen réew rek moo leen ñor ndax yaakaar naa ne koo xam diaspora bi lu mel ni ay élection bu jubsee buñ waxi bindu rek kenn du leen jëkku ci bindukaay ya waaw ñoom dañuy sawar dañuy bëgg a dem bindu ji ngir seen réew te boo nekkee ci diaspora bi daanaka xam nga cofeel gi ngay am ci réew mi ak bëgg gi ngay am ci réew mi ndax xam nga réew yooyu dañoo liggéey seen réew yi ba ñoom ñu mën faa dem am fa tranquillement am fa liberté ba pare am fa am fa démocratie kan nag ñoom buñ nekkee ci réew yooyu dañuy bëgg réew yooyu na mu mel Sénégal mel ni nga xam ne ci wàllu dund ci wàllu location ci wàllu xam nga démocratie maanaam daal ak ci wàllu dëkkuwaay yu rafet xam nga ak civilisation am xam nga ñoom dëkk yooyu moo tax ñaare rek lu fa am rek sénégalais ya fa nekk dañuy bëgg rek mu am Sénégal lu ñu gis foofu noonu rek dañuy bëgg rek mu am Sénégal diaspora bi te dañoo nekk ci réew yi fasantikoo te réew yooyu yaakaar naa ni liggéey nañ dañoo liggéey sax bu baax a baax a baax a baax moo tax la ñuy gis foofu noonu bu nu sañoon ñoom day am fii ci réew mi moo tax saa su nekk rek bu ñu gisee loo xam ne jàpp ni lii wax dëgg yàlla jàpp nañ ni ci seen i bët wala maanaam jàpp nañ ni maanaam lii nekk na loo xam ne ñungut wala xam nga bëgg nañ ni saa su nekk loolu di ñoŋ bu ñu gisee lu ñoŋu dañuy bëgg loolu di ñoŋ dañuy bëgg Sénégal fu mu toll ci wàllu liggéey rek da koy dépassé ndax dañuy nekk ci réew yoo xam ne réewu développement la réewu démocratie la réewu liggéey la wax dëgg yàlla réewu jàmm réewu xam nga rek macha allah réew yooyu réewu tugal yi nga xam ni maanaam kan lu mel ni élection bu jub see nii lu mel ni wàllu mbindu yeeg yooyu duñ ci des ginnaaw benn yoon am na nag ñu fa nekk ñoo xam ne ni daanaka ñibbi sax ci réew mi moo leen gën a toog ci réew yooyu parce que dañuy nekk ci réew yooyu daanaka mën naa ni sey problème mu kayit la ñu am xam nga ñenn ñi problème mu kayit la ñu am ñenn ñi problème mu liggéey ñenn ñi daanaka mën naa ne xam nga waaw yaa ma gën a xam daal waaw parce que yu ci bëree bëri dañ ñu koy signalé te ñu nit nag wax dëgg yàlla nekkoon nañ ci diaspora bi xam nañ foofu bu baax a baax a baax ñu bëree bëri dañuy ñàkk ay kayit te pour bala ñuy jot ci kayit yooyu day jafe lool parfois sax dañuy dem ci ambassade ba dem ci consulat yi ñuy baagante daanaka mën na daal moom day xaw a doy waar lool taxawaay bi du mat nu mu war a mate yooyu yëpp daal mu ngi ci nga xam ne daal daanaka dama daan wax ni maanaam kii nekk ci diaspora bi saa su nekk daa war a xam diaspora bi kii nekk ci diaspora bi ñu koy yóbbu ci diaspora mu féetoo ci diaspora daa war a xam diaspora bi parce que diaspora bi boo leen xamee rek da nga mën a liggéey voilà nga xam ni ki nga xam ne moo maîtriser foofu mu nekk man waxoon naa ko samay vidéo moo xam fu mu mën a nekk ci diaspora bi ci partout dans le monde fu mu mën a nekk kooku ka fay nekk dafa war a xam foofu maîtriser ko wala bu fekkee moom xamu ko ñu boole ko koo xam ne day xam foofu boo ko defee pour mu mën a taxaw ci jafe-jafe noonu dana nekk loo xam lu am solo lay doon loolu dina tax tamit yéen ñi nga xam ni dañ leen a dénk seen représentant yi yéen am ci àdduna bi partout dans le monde ñooñu kenn ku ci nekk nga boole kook ña fa nekk xam dëkk ba maîtriser dëkk ba dina tax yéen dina gën a mën a ñoŋal seen liggéey bu baax di ngeen mën a xam bu baax a baax fi ngeen di teg seen tànk bu baax a baax a baax waaye daal en tout cas daal diaspora baa ngi noonu ñoom dañoo bëgg seen réew chaque jour seen xel ak seen xalaat ak seen i xol yépp ci réew mi lañ nekk bañ nañ ko ba lu ñu am rek dañ koy yónnee mu ñëw ci réew mi kon ñooñu kenn gënu leen a bëgg réew mi moo tax nag lu jëm ci wàllu élection yi ñoom duñ ci des benn yoon ginnaaw ndax wax dëgg yàlla dañuy bëgg rek seen réew ñoŋ sax te kenn ku nekk nag soo sañoon wax dëgg yàlla sa réew ngay nekk sa réew ngay amee lépp wax dëgg yàlla ndax ñoom xam nga nekk si réewum jàmbur da lay xoolee beneen bët xam nga yu baree ak racisme bi nga xam dañ koy doxal xam nga yu baree daal nga xam ne ñëpp bokku ni yam am na ñoo xam dañ lay siis ci seen dëkk yooyu noonu te wax dëgg yàlla sa dëkk daanaka bu amee lenn li daanaka mën naa ni wax dëgg yàlla pour nag wax dëgg yàlla mu yomb ci saw askan moom nekk na loo xam ne nii lu war a yomb lay doon waaw lu war a yomb daa war a yomb lu warta yomb nag warta yomb waaye daal en tout cas daal moom sénégalais yi nekk ci diaspora bi daal ay jàmbaar lan ñu ngi bindu daal wax dëgg yàlla bu baax a baax a baax a baax ñi ngi wane tamit ni Sénégal rek leen ñor ñi ngi wane tamit ni lu ñu am Sénégal la jëm si yaakaar naa ni ku nekk xam na ko ndax boo daan jaar ci yoonu suuf bi di ñëw da ngay gis ni gars yi ay oto lu ne leen di jënd indi mais xam nga rek daanaka yaa ma gën a xam bu ñëwee nag ci frontière bi day metti lool voilà loolu yëpp nag xam nga ne danaa ci ñëwaat incha allah ndax frontière tamit dafay metti goo xam ne nii wax dëgg yàlla doy na waar la fa am tamit doy na waar ndax xam nga tamit sa doomu Sénégal dem ñëw indi xam nga wax dëgg yàlla li mu yor xamoo oto boobu dong la am
xam nga moom la dajale ba jënd ko oto indi ko xam nga bu ñëwee xam nga wax dëgg yàlla nga koy teg ay taxi yoo xam day métti daal ñu ngi leen di siyaare bu baax xam naa ne ñu njàmbaasal leen ci benn application boo xam ne yéen ñëpp da leen ko téléchargé leen ko application bu am solo la 12 options moo ci nekk option bu nekk ak nag la muy liggéey waaye wax dëgg yàlla jàpp leen ci application bu am solo la képp ku ko bëgg rek mën nañ la envoyé lien bi wala nga dem Play Store wala Google bu ko defee nga téléchargé ko di ko consommé application bi nag 12 options ci nekk saawaan la tudd application bi yaakaar naa ni wax dëgg yàlla li ci nekk lépp am na solo am solo goo xam ne ndax bu fekkee da ngaa yor produit yooyu jaay boo ñu ko joxee ñu dugalal la ko ca buñ ko ci dugalee képp ku ko téléchargé day gis sa produit yooyu nekk ci biir application bi kat nag yaakaar naa ni dem leen ngeen dem téléchargé ko saawaan ko mënta téléchargé boo ñu contacté ñu jox la lien bi nga téléchargé ko dugg ci documenté ko am na solo lool 12 options yi benn bu ci nekk am na solo waaw ndax yaakaar naa bu ñu fi nekkoon di lim option bu ci nekk lay njëriñ la duñ fi jóg kon nag daw leen ngeen téléchargé application bi di saawaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil